94 Walf Sénégal dellu si di leen di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar am na ci journaliste yoo xam ne moom xelum journaliste mu amuñu ko moom duna ay journaliste sax ay chroniqueur lañ kenn xamul lu ñu doon ay site internet la ñuy créé xam moom maanaam Aliou Sow mi sax moom daa amul fulla dafa mel nag amul fulla est-ce que wér na dëgg-dëgg sax 100% Aliou Sow mi buñ ko xoolaatoon dëgg càmbar ay mbiram non am na lu des ci moom de voilà Aïssatou Diop Fall moom day jéem a jaay muus ak yeewu moom site internet maanaam petit site internet bu ndaw la yor bëgg mu doon grand site internet mais gars yi bu leen nangu de xàmme leen site bi parce que kii bu fekkoon nekk nañ ci réew moo xam dafa normal moom warul toog ci ay plateau di wax xam nga Sénégal daa neex pour nga doon fi journaliste moom lu yomb la pour nga fa doon fi chroniqueur lu yomb la mais boo demee ci réewu développement yi nii façon yi nii non dañ leen di noppiloo de waaw dañ leen di noppiloo parce que waruñu wax publiquement parce que amuñu xel mi amuñu parce que bu ñu waxee rek da ngay rus voilà journaliste daa am fu ñu koy xaar le grand chroniqueur dafa am fu ñu koy xaar am na yoo xam ne jomm na ko wax publiquement ñëpp di ko dégg voilà xam nga lu mel ni Walfadjri voilà Walfadjri jiitu seenu juddu sax ñoom voilà Walfadjri yàgg fi lool ñoom ñaar ñi ñëpp kenn ku ci nekk jaar fa voilà Aïssatou Diop Fall jaar fa la ko ñëpp xamee voilà mu nekkoon école boo xam ne ni Sidi ma fa nekkoon dimbali na ñëpp tey moo tax tey jii ñu xam ko moo tax muy profité di ubbi ay site internet pour mu bëgg mu am doole moo tax muy jël ay nit yeewu leen kenn ku ci nekk mën nga am sa site internetu bopp doo dem ci kenn loolu xamu leen ko xam leen ko tey ndax site internet am bii bu YouTube tëjoon tey kenn dootu ko gis voilà canal bi moom bu ci duggee da ngay fay boo fayul da ngay génn ci biti dañ lay génn ci àll ba voilà kon yaakaar naa ne bu YouTube amul woon tey kenn du site internet bii kenn du ko xam voilà site internetu Aïssatou Diop Fall bi ña fa nekk nag di ay technicien wala ku mën a doon buñ fa toogee di xaar salaire ñu ngi tardeel seen bopp voilà ba faneen xew ba léegi kenn sonatul dem leen ci YouTube bi ngeen créé comme ñëpp voilà contenu yi bari na voilà bu mu leen utiliser voilà bu fekkoon journaliste bu ko jar la sax mais duñu ay journaliste parce que seeni waxin rek nga xam ne ñi duñu ay journaliste duñu ay chroniqueurs yu kenn xam boo càmbaroon seeni mbir dëgg bu ñu demoon faan ñu téye leen parce que mënumaa d'accord ngay toog ci ay plateau publiquement ni journaliste la di incarner man journaliste la di waxee noo xam ne ni wax dëgg yàlla ku ko dégg dar sa gémmañ vraiment Ousmane Sonko mii yàbbi leen ko du seen morom fii du seen morom fële voilà da ngeen di yàqule rek da ngeen di gën a yàqule rek nit ñi duñ leen bëgg da ngeen di gën a soof nit ñi tant que yéen a ngi koy attaqué di dal ci kawam di gën a soof nit ñi parce que nit ñi duñ leen mës a bëgg xam ngeen ko wala xamu leen ko te yéen a ngi yàqal seen bopp lu baree voilà kon li leen di noppal mooy ngeen di wane li nga xam ne ni moom la nit ñi soxla ngeen di wax ci li nga xam ne ni moom la nit ñi soxla parce que liñ fi war a wax a ngi fi liñ fi war a wanee ngi fi mais topp ci benn jëm wala di jéem a yàkkamte dara am nga profité bëgg a jaar ci moom di dóor ci kawam non loolu gars yi dañ ko nangu kon noppal leen seen bopp te xam ni yéen ay nit ngeen yoo xam ne bu ngeen demoon ci yeneen réew yi dañ leen di noppiloo du ngeen toog ci plateau yi du ngeen jigee sax ay plateau parce que du professionnalisme bi voilà du comportement bi du image bi du dara voilà parce que yéen ñi nekk ci mbedd mi sax a leen tane parce que ñoom dana wax joo xam ku ko dégg xam ne lii kat liñ wax macha allah mais yéen ni ay journaliste ngeen bu ngeen waxee tey jii nit ñi dar seen gémmañ mais loolu ban façon journaliste la ban chroniqueur la noppal leen seen bopp